asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ne tey dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci fi nga xamante ne nii fa la Sénégal toll ndax mbokk yi gis nañ ne mboolem kilifa muy diine muy aada ñu ngi seetaan mbokk yi Sénégal toll na foo xamante ne nii ñi noppi ñëpp war nañoo wax ñi ñu yaakaare pour ñu wax war nañoo wax mbokk yi ndax ñoom bu ñu waxul ñi warta wax bu ñu waxee wax lu ëpp kon mbokk yi nañu fexe ñu xool Sénégal nu muy doxee ñu teg ko ci watawaasaw bil xaq watawaasaw bil sabri ndax mbokk yi dëkk boo xam ne képp ku fi génn wax sa xalaat ñu jàpp la tëj mbokk yi dëkk boo xam ne képp ku ne lii du dëgg du yoon ñu jàpp la tëj mbokk yi dëkk boo xam ne ku fi deful yoon te ànd ak nguur yow nii lañ lay bàyyee ngay dox nu mu la neexee di def lu la neex di wax lu la neex mbokk yi képp koo xamante ne ni àndutoo ak nguur dinañ jël ay doomu aadama ñu toog ci télé yi toog fu nekk saaga la ndey dugg ci sa vie privée te dara coow du jib képp ku nga xamante ne nii li ngay wax arrangé wul gouvernement actuel rek ñu ne offense au chef de l'État wala ñu ne diffusion des fausses nouvelles te Sénégal dañu ne pays démocratie man d'accorduma loolu Sénégal démocratie zéro amul démocratie ndax dëkk boo xamante ne nii dañuy xool ay doomu aadama yoo xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko ñu ngi ànd ak moom ñu faagaagal la dëkk boo xamante ne nii képp koo xam ne da nga taxaw nga ne damaa soxla man tamit laaj pour nekk njiitam réew wala pour yor réew mi ñu faagaagal la dëkk boo xamante ne nii képp koo xamante ne nii sa yoon bokkul ak yoonu ñi fi nekk rek ñu jéem laa faagaagal Sénégal ñun ban Sénégal la ñu nekk xanaa dootul Sénégalu maam Bamba xanaa dootul Sénégalu maam El Hadj Malick xanaa dootul Sénégalu maam Abdoulaye Niass tey li ma gën a métti nag ba tax ma génn wax su ma solee yére bu xonq bii ngeen xam ne am naa lu ma naqari lan moo tax ma am lu ma naqari ku toll ni imaam Alioune Badara Ndao fi mu toll ci diine lislaam ak fu mu toll si ñun jullit ñi ak lim ñu jëriñ lépp li nga xamante ne ni defal nañu ko moom imaam te ñun defaluñu ko sax dara te yàlla def mu génn àdduna su fekkee ne ñi nga xam ne ñoo ñu jiite suñu mbégte ak suñuy bànneex la ñuy demee wala suñu xalaat la ñuy xool wala lu ñu neex la ñuy xool di ko demee keroog bi imaam Alioune Badara Ndao génnee àdduna képp ku bokkoon ci gouvernement bi actuel bii waroon ngaa mën a génn jaale ko def say condoléances ngir sax defal nit ñi. waaye li ñu gën a metti imaam Alioune Badara Ndao génnee àdduna fii ci Sénégal mu dégg suñu benn autorité bu génn taxaw ne siggil ndigaale te pourtant kooku ñu naan xawma mooy reenu Angleterre ba mu génnee àdduna gis nañ fi ay tiwinte est-ce que ñun ñii ñu jiite est-ce que suñuy intérêt la ñuy xool est-ce que ñii ñuy jiite est-ce que suñu bëgg-bëgg la ñuy xool est-ce que ñii ñuy jiite est-ce que suñu bànneex la ñu bëgg kon nag sénégalais yi yéen laay waxal dama bëgg kenn ku ci nekk na ibbi ay bëtam te tëj noppam te xam ne suñu Sénégal la ñun ñoo ko mën a téel suñu bopp suñu loxo lépp cher na tey fi mu toll nii am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer am na ñoo xam ne bu ñu reeree du ñu ndékki lépp a cher tey may wax ak yéen nii facture saay bu ñëwaan suñu kër 2 junni ak juróom benn téeméer duñu ko weesu ci ay ñaari at a ngi nii duñu weesu diggante junni ak juróom benn téeméer 2 junni wala léeg-léeg 2 junni ak ñeenti téeméer ba 2 junni ak juróom benn téeméer mosuñu koo weesu waaye tey facture bii nga xam ne moom lañ ñu indil ci septembre bii ñu ngi war a fay 4 junni ak ñetti téeméer 4 junni ak ñetti téeméer Sénégal yokku nañ lépp nu mu leen neexee sans sax ñu jéem a rendre compte que ne xaaral ñu waxtaan ak sénégalais yi wax leen conditions yi tax ñu yokk lii ak lii ak lii def lu leen neex courant bi noonu
bitig yi tey lépp loo daan jëndee fii téeméer soo demee ñu ne la téeméer juróom fukk wala ñaar téeméer ba pare ñu teg ci nag di def lu leen neex maa tey pourquoi parce que ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ŋànk suñu réew xamuñu kilo suukar lu muy jar xamuñu kilo ceeb lu muy jar xamuñu litre diwlin lu muy jar ndax lépp dañ koy jënd par tonne di ko dugal ci seen magasin yi waaye ñun ñi nga xam ne ay taaba lañ comme ku mel ni man mii ak samay morom bu ñu demee ci bitig ba ñun ñooy xam lan la kilo ceeb di jar wala kilo soble wala litre diwlin waxtu wi nga xam ne Sénégal ñu ne ku toll ni imam Alioune Badara Ndao génn na àdduna ci waxtu woowu ñu ne dañoo indi coupe bi nga xam ne mooy coupe du monde bi ñu dugg digg biir palais di ko feete di fa fecc ay njiit yu taxaw di woy ooyee bur yàlla ñu ngi lay ñaan Sénégal jël ndam lee waxtu wi nga xam ne ku toll ni imam Alioune Badara Ndao génn na àdduna ñu waroon ko mën a def sax ñetti fanu déy yoo xamante ne nii Sénégal benn yëngu-yëngu waru fee am ndax imam Alioune Badara Ndao fu mu tolloon ci sénégalais yi ak fu sénégalais yi tolloon ci moom waaye nag su fekkee ne yaa ñu jiite te Sénégal moo la yitteel waaye sénégalais yi yitteeluñ la nii rek lay mën a demee may wax nag képp koo xam ne sénégalais la nañu xam ne tey ñii nga xam ne ñoo ñu jiite seen bopp lañ fi nekkal seen bopp lañ fi nekkal tey képp ku ànd ak ñoom lépp loo munti def dama ne yoon amul sañ-sañ ci yow képp ku ànd ak ñoom loo munti def yoon amul sañ-sañ ci yow ndax gis nañ fi ñoo xamante ne nii dañuy toog saaga ndey koo xamante ne nii bokkul ci ñoom wax lu ñaaw lu nekk kenn du la faale bu dul sax dañ lay indi ca pale ba neexal la waaye na nga toog rek nga wax benn wax bu ndaw ñu ne offense au chef de l'État wala ñu ne division des fausses nouvelles ñaata prisonnier ñaata victime ñoo fi nekk ñoo xamante ne nii dañ leen tëj ci num ja ci tëjin bu awul ci yoon dama ne Abdou Karim Gueye xurum xaq lillahi wa rasuuli sénégalais yi bu ñu ko seetaan maa ngi ñaan sénégalais yi nañu xam ne Abdou Karim Gueye li mu wax mooy dëgg te kenn waru koo seetaan ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne kenn waru leen a seetaan ndax ñii ay fierté lañ ci sénégalais yi te mbokk yi maa ngi wax ma ne dafa am benn kàddu boo xam ne sunu njiitum réew moo ko waxoon ba pare ëlbatiku weddi ko ndax moo waxoon ne tous les marabouts sont des citoyens ordinaires vidéo yaa ngi fi VAR yaa ngi fi. Je voudrais juste vous demander, M. Sall, si vous êtes élu, quelles seront vos relations avec la classe maraboutique? Vos relations avec la classe maraboutique? Les marabouts sont des citoyens. Ils sont soumis à la loi, hein, comme tout le monde. Eux aussi, ils vont mourir. Le marabout est citoyen, comme tous les autres citoyens. Pourquoi on voudrait aujourd'hui amener des problèmes particuliers ou un statut particulier pour marabout dans une république? Ça n'existera pas. Ça, je le dis clairement. Comme une république démocratique et laïque. Et si je suis président, disposition yoyu ak attitude dootul am ci réew. Voilà. L'homosexualité n'a pas commencé aujourd'hui et ne s'arrêtera pas aujourd'hui dans notre pays. Si nous arrivons, nous allons le gérer de façon responsable avec toutes les forces vives qui sont mobilisées pour donner une société moderne, l'image d'une société moderne au Sénégal. kon nag loolu moo leen lii moo leen di wan ne loolu mooy dëgg li mu wax noonu loolu mooy dëgg ci moom te gis nga li koy dëggal mooy na ngeen xool nitu lislaam yi ku fi yëngatu ñu boole la ak justice jàpp la tëj am ñoo xamante ne nii jëriñuñ fi dara représenté wuñ dara ci Sénégal lu leen neex la ñuy taxaw di wax lu leen neex la ñuy saaga ku leen neex la ñuy saaga te justice du def si ñoom lenn am ñoo xam ne ñu ngi détourné xaalisu Sénégal justice ñemewu leen am ñoo xam ne dañ leen jàpp flagrant délit justice ñemewu leen kon Sénégal nag war nañoo mën a toogaat kenn ku nekk
boo toogee ba guddi balaa ngay tëdd ci sa kaw lal nga toog nga auditer sa bopp nga auditer Sénégal nga xool yow Sénégal bi nga nekk ak Sénégal bii ñu di dox nii est-ce que méngoo na ak Sénégalu Maam Bamba est-ce que méngoo na ak Sénégalu Maam El Hadj Malick est-ce que méngoo na ak Sénégalu Maam Abdoulaye Niass est-ce que méngoo na ak Sénégalu mbooleem góor yàlla yi nga xam ne dañ doon bañ lii nag lancement la film bi ñëwagul gis nga suñu ko seetaanee ba ñu faagaagal ñii wallahi la azim suñu mboolem yaakaar bu ñu amoon ci kanam dinañ ko faagaagal te duñ ci mun tus kon nag nañ leen xamal ne li ñuy def du dëgg du yoon ñu teg ci suñu tànk teg ci suñu bakkan su fekkee ne benn kàddu bi mooy tax tey ñu tëj leen dinañ tëj Sénégal yëpp ndax lii ñu nga xam ne ñoom moom la ñu wax moom la ñëpp àndandoor wax que ne ñoom setuñu si waaye yàlla miy àtte nag yàlla nañu yàlla àtteeg ñoom képp ki nga xamante ne nii tey laale nga ci rek yal na yàlla weer la damay wax ma ne sénégalais yi nañu xam ne am na ñoo xamante ne nii carte moo leen yéegal carte leen di yëkkati moo leen fiy génnee waaye am na ñoo xamante ne nii du ay carte moo leen fiy yëkkati maa ngi koy wax nag assemblée nationale bii nañu fexe def tout ba ñii buñ fi am majorité parce que buñ fa amee majorité nañu xam ne lépp lu ñu naqari di waa assemblée bi dinañ ko def ak waa conseil constitutionnel lépp lu ñu fi naqari si ñaar ñii lay jóge lan mooy ndeyu ku toog wax ne diw moom imam Alioune Badara Ndao moo toog ci télé yi wax ko ne bi mu nekkee ci biir prison bi dañ ko defal foofu ay pompe yoo xamante ne nii weñ yi dañ doon daanu di dee moom imam Alioune Badara Ndao moo wax ne ci télé bi ñëpp di ko dégg dañoo jël ay lumière yoo xam ne di ko wàccee ci bopp bi lumière yoo xam ne dafay am ay sonorisation yoo xam ne dafay dox ci yaram bi imam Alioune Badara Ndao moo ko wax lu tax ba muy dund demu leen ngeen ne ko li nga wax nii diffusion des fausses nouvelles la léegi tey imam génn na àdduna ngeen war koo accompagner accompagner wu leen ko léegi képp koo xam ne taxaw na di wax ci imam Alioune Badara Ndao la mu waxoon rek ngeen jàpp tëj du dëgg du yoon du dëgg du yoon Sénégal nekkul pays d'esclave Sénégal du pays njaam c'est un pays de droit waaye nag doxaluñ fi benn droit ana ñuy wax naan société des droits de l'homme ana ñu société des droits de l'homme bi ñu daan dégg ñuy parti di yuuxu fii di sonal nit ñi ana ñu ñoom ñëpp ñu ngi noppi ngir xolal dañoo sexal dañ leen a sexal ba seen gémmiñ fees ana société civile bi ana ñu gis nga Sénégal bu ñu toogee di wax ay société civile ay société des droits de l'homme dañuy nax suñu bopp suñu Sénégal bii ñun ñooy jógal suñu bopp régler ko suñu bopp récupérer ko teg ko ci ay loxo yu wóor voilà 3e mandat nag dañ ko fiy tere